الصالحات وبفضله تضاعف الحسنات وبجوده تبارك الحركات والسلامان التامان الكاملان على أكمل رسله وأفضل خلقه سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leeg jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di tàllal suñuy loxo yàlla di ko ñaan ginnaaw biñ ko sante gërëm ko jaajëfal ko ci ay xéewalam yu limu yi nga xam ne boole nañu ko ñu jut ñi jox ñu ko ñun nit ñi te buñ ko doon lim tamit danañ lottu ci man koo takk yàlla moomu xeyoo ak cant di melokaano woo xam ne danañ ko jaamoo ci àdduna dugg aljaana ëllëg tamit di ko jaamoo jaamoo gu dunul coono moom moomu ñu ngi koy sant moo tax sant yàlla lu am doole la li ëpp ci jaamu yàlla yi boo ci waxati àdduna rek la yem julleeg tabaarakallaahu woor weeru koor ak joxe asaka ak aj màkk yëpp àdduna la yem waaye sant yàlla ak jaajëfal ko moom danañ ko sante ci àdduna dugg aljaana di ko sante moo tax mu ne walillahi hamdu fil ula wal axirati fil ula ji mooy ci àdduna axiratu ji nag mooy àllaaxira ja kon sant yàlla lu ama am doole la mooy jaamu goo xam ne dafa matale ñaari dund yi di ko ñaan mu dolli ñu xéewal ak wërsëg dolli ñu jàmm ak sutura dolli ñu naataange sotti ñu gaani xéewalam yi nga xam ne bu ñu taxawee jot buñ toogee jot buñ tëddee jot muur ñu malaanam suturaam mu jot mooma nga xam ne kum muur sa dara du feeñ yàlla na yàlla boole muur ñu ko te yàlla bu mu ko ñor ci ñun yàlla bu mu ko ñor ci suñuy waajur yi yàlla bu mu ko ñor ci jullit ñi ba aljana di sant yàlla gëm borom kër gi nga xam ne moo ñu may occasion bi di suñu waajur Seydi Mouhamadul Amin génne lu mat ay milliards jublu ci jaamu yàlla ak liggéeyal am réewam ba tax mu sampu rajo sampu télévision bi nga xam ne tamit modèle la ci àdduna bi sénégalais yeeg àdduna bi ñu ci bari di ci gindeekoo kooku de kenn amul fay ku dul yàlla yàlla mën a fay yàlla na ko yàlla dollil boppam te yàlla dooleel ko boppam defal ko tamit personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ba mu rafetee nii waaye tamit ba mu taaroo nii di sant di gërëm ñi nga xam ne tamit nag rajo wal fajri rek ndeysaanam la ñuy safoo ndax kenn ku nekk nag ak ki la yàlla booleek waaye ñoom daal yëg nañ ne yàlla wal fajri la leen booleek ñi safoo ko ci télé bi ñi safoo ko tamit ci rajo bi ba tax na tamit ñi àddu ñiy déglu ñooñu mënuñ leen a fay ndax kiy wax kiy déglu rek moo ko fi bàyyi yàlla nañu ni la fayal waaye tamit fayal nañu ñi nga xamee tamit yeneen rajo ya ak yeneen télévision ya la ñuy safoo nag kenn ku ne ak ki la yàlla booleeg su boobaa kon doyloowal ki la yàlla booleeg te bàyyeeg keneen kaak ko yàlla booleeg kenn bañ cee xas sa morom bañ a wax tamit sa morom lu ñaaw wala nga koy gaaruwaale te xam ne ñoom ñëpp liggéeyal réew mi lañ ca jublu yàlla na yàlla defal leen ko ca
ba lépp ñu leen réew mi ci wàllu média yàlla defal leen ko ñoom ñëpp ci barkeeb sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ci barkeeb suñu maam ibrahim alayhi salaam mii nga xam ne tamit bokkoon na ci matière yi ko yàlla doon examen dagg ay wee ma junjoon la ko démb te ab jullit warta bàyyi ay weexam rekk ñu gudd bay xaw a niru ay weyi malaat sharia da koy tere ndax sobe mën na caa nëbbu nga jullee waaleeg moom mu yàq sa julli wala nga lekk ak moom mu jox la jàngoro joo xam ne mën naa jël saw fan moo tax kon yar ay wee gudd jëm fu kenn xamut sharia nanguwut ko ñaari yooyu yëpp bu ca dàqoo sa wee gudd mën nga cee lor nit xuri ko ci wala nga kaata ko ci mu jëlee ca gaañu te fekk ya ko kor su boobaa nag loola delloo sa bopp ci mala rekk la ñenn ñi nag da nga gis ñi yar weeye ñu gudd yenn xale yu góor yi ñenn ñi jël seen loxo ya fuddan ko ak weya yooyu yëpp bëgg àdduna rek waaye shariatul islamiya du ko digle ndax fuddan loxo nag melokaan la ci melokaanu jigéen te góor gu koy def tamit mi ngi niru lu jigéen ñi te yàlla nee na yonantu bi nee na kon yàlla góor guy jigéen lu comme ni mu rëbbee jigéen guy góorlu kenn ku ne fa la yàlla teg rek te nangu faa tegu te bañ a fiqu di daw di fekki sa morom te xam ne ni nga bëgg a mel ni la yàlla la melal la ko toll kon dagg ay wee dafa nekkoon farata ci sharia bi yonantu yàlla Ibrahim nekk sunna su dëgër ci sharia sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag maanaam dagg wee yooya jan jamono lañ ko war a def boroom xam-xam yi wete nañ ci nee nañ bu guddee rek waaye ñenn ñeneen sopp nañ daal soo ko manee ajjuma ju jot rek nga dagg say we ndax képp ku dagg ay wexam par ajjuma gi jot yàlla dana ko musal ci mbooleem xeeti balaa yi nattu yi ba bay ajjuma ji del siwaat am na riwaaya bu ca dolli sax na ga ajjuma ba ajjuma del siwaat ñi dolliwaat ca yeneen ñetti fan muy fukki fan moo tax yonent bi ne man qallama agfaarahu yawmal jumuati aadahu llahu taala min al balaaya ila al jumuati al uxra wa ziyaada talaatati ayyaam képp koo xam ne dagg nga say wee ci ajjuma ba bay ajjuma ji del siwaat lépp ngi kaaraangeeg yàlla dana la musal ci ay balaay ak i ay nattu ki musiba ñi dolli waat ci tamit yeneen ñetti fat tax mu ne man qallama agfaarahu yawma aljumua aadahu llahu taala min albalaaya ila aljumuati al uxra kon loolu lu jara ji am njëriñ la ma ba tax na sax boroom xam-xam yaa ngi wax ne dagg say we bisu àjjuma gannaaw boo xamee ne nii julli nañ jumaa ba pare loola sax am nañu jàpp ne day yokk wërsëg nit ñi nag loo bëgg ñu jëfee ko rek wax leen ne day yokk wërsëg dana yokk dana wàññeeku dana luy wàññi wërsëg am na lu koy yokk di lekk wala ngay naan fekk yaa ngi ànd ak janaba loola day wàññi wërsëg di doxee benn dàll kooka tamit tabaarakallaahu day wàññi wërsëg doxadal ñam lekk tuuru nga bàyyi ko fa noona day wàññi wërsëg taqoo sobe foo man di nekk ak tilim day wàññi wërsëg nuur ci mooy yàlla rawatina tëddee jigéen goo takkut góor gu la takkut tëddale loola tamit day wàññi wërsëg dana gàttal fan dana yóbbu leer xaram ba tax na yonent bi daana wax ne azina wal ghina la yastami'ani lu ñuy tuddee mooy di ak njalal ak koom-koom mënuñoo ànd ku ca ñëw rek sa morom yóbbu sa morom bu la yàlla joxee ndomba tànk nga koy dëgërlu di mooy bala ngaa dee ñëpp yërëm la nga amoon lépp da nga ko ñàkk
léeg-léeg na nga nekk ca mu yàgg lool say ndomba tànk di gën di yokku fekk lu bon mooy wuti moromam rek bis buñ dajee ba song lañ door rek mujj torox moo tax kon lépp luy ñàkk wàññi wërsëg nit ki war na koo daw kon dagg saywe bisu àjjuma bu jot en même temps dana lan musal ci ay musiba waaye ñaareel bi tamit dana dàq ak ñàkk am na sax ñu ca dolli ne dana waral maanaam leewat ci ak ay bët yàlla mën na laa musal ci wànnentu yi feebaru bët daal kuy faral di dagg saywe àjjuma mën nga ci mucc moo tax waxkat ba ne man araada an yamana min al faqri wa shikayat al ayni yuqallim adfarahu yawm al xamiisi ba'da al asri mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg mucc ci ñàkk bëgg mucc ci feebaru wànnentoog bët yu métti nay dagg ay weexam bisab alxemes gannaaw takkusaan waaye daal lii sunna daal yonent bi daan ko def daal ay weexam daal moom ajjuma la ko daan dagglu avant muy dem ca jumaa ja tekkiwu ne na fekk man bu la neexee nga dagg ko gannaaw bi nga bàyyi ko ci jumaa ji ay waxtu takkusaan diggante subaar ak takkusaan ñu bëri dañ ko fay taamu waaye tamit nga def ko njëkk ngay dem ca jumaa ja moom la yonent bi doon def waaye waxutoon na nag lii rek lañ war a def boo demee ci téere bu ñu tuddee al maqasidul xasanatu moom dafa ne dagg ay we daal melokaan wi koy war a defee ak di ko ràññaleel bis nii dañ ko war a defee mu ne loolu saxut amul ci nasul quran amul ci nasul hadis buy tekki ni bis bii rek lañ war a dagg we wala bi maanaam buñ koy dagg bii lañ war a njëkkee bii lañ war a mujjee mu ne loola daal nekkul lu sax am na sax luñ ca daan wax di ko dàkkantal imaamu Ali waaye boo demee ci téere boobu di almaqasidul xasanatu moom wax jooja ko dàq ne Aliyu waxut ko ndax ñi dañuy jàpp ne booy dagg ay we ñun ñëpp d'accord nañ ne su boobaa na nga njëkkee loxo ya door caa teg tànk yaa war a mujj loola nga daggee ci sa weewu tànk yeeg wala nga daggee ko sa weewu loxo yi ak sa wari bopp yooyu nga wat ak sa kawaru naqaak yoo xam ne kawaru poqataan la dañoo bëgg nga jël ko ñoom denc ko gas ba mu xóot nga suul ko yàlla dafa bëgg lépp lu bokk ci jëmmi doomu aadama yàlla da koo ñoŋeel bala wala xadd karam na bi aadama kon lépp lu bàyyeekoo ci yow tamit da nga koo war a ñoŋeel waaye bul ko toroxal te gis nga ñu bëree di njabarkat yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci njabar ba dañ laa gën a mën a jekku mën laa njabar liggéey la liggéey bu bon ñi am dara ci yow benn ñi am sa wewi wala ñuy fexe ba am sa kawar su boobaa buñ la ca liggéeyee bu la yàlla dimbaliwul rek bu la jàppee dana jafee dindi moo tax sax boo watee sa kawar bañ ko la liggéey daggateel kawar ga dagg ko ñaari yoon wala ñetti yoon kawar buñ ko xasee daggate rek kenn du ci mën a liggéeyati boromam sa weewu it boo bañee ko la ci liggéey soo ko daggee ba pare daggateel weewa ay dagg yu sew su boobaa tamit kenn du la ci mën a liggéey waaye loolu lépp la ko gën a noppale daal watu nga dagg nga say we gasal ba mu xóot rek nga suul waaye bàyyi ko muy tasaaroo fu ne nekk fa loola shariatul islamiya bëggut ko moo tax jëlee nañ ci imaam Ahmad génne na xadis boo xam ne yonent bi ngi wax ne amara bi dafni sha'ri wal awaari yonent bi dafay digle ku watu ba pare gasal ba mu xóot nga suul ku dagg say wee gasal ba mu xóot mit maanaam nga suul ko ca noonu la ko shariatul islamiya bëggee soo dee nag kon mu des nag maanaam dagg we yooya buñ koy dagg ban lañ war a njëkkee boroom xam-xam yi nekk ca di coow jàpp ne maanaam tànk loxo bi lañ war a njëkkee nangam ya ca baaraam ya tamit nañ ca war a njëkkee waaye ñenn ña ne daal dagg gi rek moo am solo boo mën a njëkkee ci ñoom yow yaa xam
dara nekkut ca waaye terewut boo demee ci imaamu Nawawi yu mu ne luñ sopp daal te mu sax ci téere yi soo namee dagg say we ci tànk ya ak ca loxo ya njëkkeel tànk loxo ya ba pare door caa teg tànk ya su fekkee tamit ca loxo ya la dañ booy dagg sa baaraam bi ngay taayaa ki sa loxoom ndeyjoor bi moom nga war a njëkk a dagg soo ca bàyyee ko ca baaraam ab digg bi boo ca bàyyee ko teg ca ba ca tegu boo ca bàyyee ko door a teg nag bu ndaw ba ñu koy tuddee xiinaar boo ca bàyyee ko nag mujjee ibham mooy baaraamam ndey ba kon daal ci dog we loxoom ndeyjoor ay jiitu loxoom ndeyjoor ba baaraam bi ngay taayaa mooy njëkk baaraam ba ca tegu gën caa gudd tegu ba ca tegu waat tegu ca muy bin sarba ba ca mujj nag maanaam ba tegu muy xiin sarba mooy ba ca gën a tuuti nga door a nag mujjee ibham bi muy baaraam maanaam nday bi daal boo ko bëggee dégg mu gën a gàtt tënk bi da ngay tëb baaraamam nday bi rek teg ca ba ca tegu mooy bi ngay taayaa bu paree ba ca tegu bu paree ba ca tegu bu paree ba ca tegu jeex nañ ñoom ñeent nga door a naw nag dellusiwaat ci baaraamam nday bi kon loolu dañ koy daggee ca ndeyjoor ba loolu la imaamu Nawawi yu gëm su fekkee ne nag bu càmmooy bala moom tamit mu ne la ñuy sopp bu càmmooy bi moom yaa ngi njëkkee xinsar bi gën a tuuti di baaraamab sànqalañ bi moom ngay njëkk a dagg teg ca ba ca tegu mooy binsar bi teg ca maanaam wusta bi moo cay tegu ba ca tegu maanaam binsar bi cay tegu wusta bi door a ñëw léegi nag maanaam sababatu bi di baaraamab taayaakaay bi door a ñëw nga door a mujjee nag maanaam baaraamab nday bi kon moom moo gën a neex xam bu ndaw bi rek ngay déparé bu ndaw bi moo gën a tuuti moom ngay njëkkee teg ca ba ca tegu teg ca ba ca tegu teg ca ba ca tegu dem ba mujjee baaraamab nday bi ko jàppal ne daal ñoom ñaar yëpp baaraamam nday bi mooy mujj waaye bu càmmooy baaraamam nday bi ni mujjee mooy da nga njëkkee ci bu ndaw bi ñëw ba ci bu mujj bi fële nag ca ndeyjoor ba baaraamam nday bi ni mu mujjee da nga koo tëboon moom ñëw ci baaraamab ayakaay bi continuer ba mu jeex nga door a dëppaat ñëw ci baaraamab nday bi loola mooy ndeyjoor ba kon yaakaar naa li bëgg wax rek dégg ngeen ko te dégg ko rek jëfee ko moo ci am solo su paree nag nga door a dem ca tànk yi ca te tànk ya tamit toujours ndeyjoor ngay njëkkee moom nag boo njëkkee ndeyjoor bi yaa ngi njëkk a dagg bi ñu tuddee xinsar bi mooy gën a tuuti mooy baaraama sànq lañ bi ci tànkam ndeyjoor bi su boobaa nag boo defee xinsar bi teg ca ba ca tegu continuer ba mu jeex noonu lañ koy dagge su fekkee tànkab maanaam bu càmmooy bi la nag tànkab càmmooy bi baaraamam nday ba ngay njëkkee moom da nga koy juutal njëkkee baaraamam nday bi teg ca ba ca tegu mujjee xinsar bi mooy bu tuuti bi kon daal bu fekkee tànk ke la muy tànkam ndeyjoor da ngay commencé ci baaraamam ndeyjoor rek jëm càmmooy baaraamam ndeyjoor bi nga baw bi teg ca ba ca tegu mujjee bu mag bi waaye buy ca càmmooy nag moom da ngay dooree càmmooy rek maanaam ndeyjoor rek kon jëm càmmooy baaraamam nday ba ngay njëkkee rek teg ca ba ca tegu mujjee bu ndaw ba kon nii daal la imaamu Nawawi wax ne noonu lañ war a daggee ay we ci loxo moom lañ ko war a daggee tamit ci tànk ñenn ña nag ne daal tànk yaa ngoog loxo yaa ngoog fu la ci neex njëkkeel ñëpp d'accord nañ ne loxo yi nga war a njëkkee baaraam bu la ci neex ngay njëkkee bu paree tànk yaa cay tegu baaraam bu la ci neex ngay njëkkee waaye loo fekk lu man lu gën a man am na foo fekk lu baax lu gën a baax am na fa muy foo fekk faadil da nga fa fekk afala tafdil jëfandikoo afala tafdil nag moo ëpp doole jëfandikoo faadil mi nga xam ne moo isfail ñi jàng naxu ñoo xam wàllu woowa kon nag dagg naanu waa yangoog atteya waxoon naa la tamit dagg we yangoog ak atteya
mu des nag li ñuy tuddee wat kawaru naq foofa timit sobe mën na faa nëbbu bu yàlla dogalee mu am kawaru naq na utab lanset wala mu utab raswaal wat ko ba mu set wecci nga xam ne sobe dootul amati fu mu mën a nëbbu ca wàllu woowa. danañ bëgg timit ci diggante ay baaraamam di ay sofe baaraamam foofu ñaareel sobe dafa fay nëbbu yooyu yëpp tamit nga góorgóorlu fexe ba setal ko wecc. ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne Jibril dafa toog rek lu yàgg ñëwut ci yonantu bi laaj ko ne ko yow moom gëj naa laa gis mu ne ko naka laay ñëwee ci yow mi yéen ñi ngeen xam ne sa gaay yi du ñu dagg seen naanuwaay yi du ñu dagg seen i wey yi du ñu dañal sobe bu nekk diggante seen i baaraam yi léegi nag du ñu soccu tamit foofa nag yonent bi commencé digal xeet wi ñi fonk yi di ko jëfandikoo Jibril nag commencé continuer di ñëw gannaaw bi mu ne ko wa maa natanazzalu illaa bi amri rabbika mu des nag ca yooya sunna ya lu ñuy tuddee istinjaaw muy ak tàccu nit ki bu demee ci gannaaw wanag war naa fexe ferlu ndox moomu mu doon tuur jeex takk dara desatut ca su nekkee sax ko ci ñeent fukki at juróom fukki at jëm kaw na xaw a taxaw baagantewu tuuti ci biir toilette bi ba pare mu jonkanaat su boobaa nag li desoon ca ndox ma ci kanamam day dañ mu boole ko ratt kanamam ko ba lépp lu ci nekkoon di sobee dana jeex tàkk dara du ca des waaye tuur ndox rek gaa rek jug dem loolu ni koy xale yi manee ni leen ko yàlla mayee ci seen nekk seen digg ndaw doo dem bi ngay nekkee mag loola da day xaw a tàggu sam tuur ndox dafay xaw a yàgg te nag tuur ndox te ferluwuloo baaxut man nga koo def julli doo am julli sobe sa nekk ca te bu ta dara néewutoon li mu wax ci hadis rek jar na daw dugg na ci armeel ne ma fii de ñaari bàmmeel lañ fi ñu ngi mbugal seeni nit seen gaa yi fi ne kenn kii dafa doon rambaaje nit ñi diggante bu mu gis war a tax mu yàq ko soo fi amee client bu baax di jëndee ci yow marchandise dana fexe ba nangu client bi ci yow te la muy wax ba nangu ko ci yow sa der du fa rafet su la yàlla mayee jëkkër ju baax mu añaana la ko dana wax a wax ba kay tas sa sëy bi nga jabar ju baax mu ñëw sikkal la ko nga ami mbokk ak yi xarit mu nekk fa di wax ba yàq seen diggante kooka la ñu dee maam ba yonent bi nee na kooku du dugg aljana laa yadxulul jannata namaamun keneen nag mu ne moom daan tuur ndox gaaw rek jug du ferlu du ratt kanamam du ko fëgg loola tey moo ko yóbboo ngi nii tey ci biir bàmmeelam ñu ngi koy mbugal kon sama mbokki jullit yi ñu bokk yàlla maa ngi ñaan képp ko xam ne yàlla dénk na la soxna say at commencé jëm fanweeri at ñeent fukki at jëm kaw bu tuuree ndox rek na nga xaw a muñandiku xawal di toog ak a yëkkatiku doxantun tuuti di muñ lu par di génn ba lépp jeex tàkk nga yëg ne dara desatut ci sobee nga door a raxas nag sa kanam su fekkee raxas nga sa kanam ba pare tamit ci ngay door a nag raxas la ca des nag moom kanam gi la ñuy njëkkee ba mu set mu door a raxas nag la ca des ba mu set gannaaw bi mu yolomloo ba lépp génn ci gannaaw gi dara desatut su ko defee nga koo raxas ba mu set nag foofa nag léegi lay door a mën a jàppee waaye ñaari place yi buñ set a jàppee sa njàpp la du jàpp ndax da ngaa nekk place boo xam ne amul réseau foofa nag kon ku la woo wala nga woo ko mit du la mën a jot kon balaa jàppuy jàpp na fekk lañ war a raxas ci kanam set na lañ war a raxas it gannaaw set na loolu la ñuy tuddee istinjaaw su fekkee nit ki def na ko te amul ndox diine ji diine yomb la addiinu yusrun yonentu ne yassiru wala tu'assiru alquran ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra jëlal morso wala nga jël këyit waaye bu mu nekk buñ bind ndax da nga ko war a ñoŋeel donte mbind français lañ ca bind sal buñ bindut dara photo kenn nekkut ca
wala nga jël morso boo xam ne bu laab la nga fompee ko sa kanam ba mu set nga fomp sa gannaaw ba mu set. soo amul morso amuloo këyit amuloo ay xob ak yi ci aju jëlal xeer su boobaa nag fuqaaw yi ne nañ bëgg nañ mu tóol jëlal def ko ñetti xeer wala nga def ko juróom ba juróom-ñaar su demee ba bu mujj bi nag taqatul dara su boobaa maanaam set nga mën ngaa dem rek jàpp noona julli noona gën a laab. waaye nag soo mënee am ndox moo gën a laab moo gën a set te moo gën a teey moo gën a timit jamtawu ca borom xam-xam ya. waaye ndeysaan boo xasee min tukki yi commencé dem bitim réew rek dëgg gën a naw Sénégal dëgg gën a naw Sénégal ci seen ak mbaax ak fonk laab. foofa rawatina ba ci Amérique ñoom ñoo ci gën a doy waar. soo demee li ci ëpp seen toilette ya amul ndox doo am robinet moom daal ay morso kayit yooyu ñuy lem rek yéen a ma ko gën a xam lañ fay bàyyi. boo demee tamit li ci ëpp ndeysaanam dugg ci avion bi nit ki soxla boppam war a tuur ndox noona tamit ngay gis rek maanaam yenn morso yooyu lañ cay bàyyi. boo fa nekkee sax ku fonk sa diine jàpp fa ndeysaanam buñ la yëgee dañ la xappe ndax avion tamit nag bëggul ndox. kon yooyu yëpp dañ koy tere moo tax boo fonkee sa diine daal faaw da ngay wut benn bureau bu ndaw fexe ba dugal ko ci sa saak bi ni nga dencee sa xaalis bi nga dencee ko sa diine bi. foo dem place ba amul ndox rek nga dem wuti ndox dugal ko ci sa bureau bi la mu laaj nga def ko ba set wecci door a jàpp ma taxawee sa diine ji ndax nag li ndox man lépp mënuñ ko. te bi may wax ne kayit yooyu ak morso bi tabaarakallaahu ci diggante tur ndox ak dem wanag am na ci ñoo xam ne duñ ko man nag du manu ci ñoom. góor goo xam ne dañ koo tàpp ci waxin kooka su tuuree ndox rek ka ca man dara waaye kayit ak morso mënut ca dara. koo xam ne jigéen la tuur na ndox rek ka ca man dara waaye kayit ak morso ci mënut ca dara. bi ci tegu tamit ñoom ñaar ñëpp moo xam góor gi la moo xam jigéen gi la dem nañ wanag see bi daa daw biir bu daw la su boobaa këyit mënu ca dara ndox maanaam ndox rek moo ca man dara. kon boo demee ci fuqahaa maaliki yu yi bu ñuy wax istinjaaw di wax ne boo amul ndox këyit mën na xeer mën na morso mën na danañ cay set ku ñu dugal négab góor muy li ñuy wax ak tàpp ci waxin. waaye tamit ak koo xam ne ni jigéen la ak koo xam ne tamit biiram ba dafay daw su boobaa yooyu yëpp moom ndox rek mooy man. kon diine jàngoog léeg-léeg nag sàggan ñàkk yar rek nekk góor gu mag rek tafu miir bi rek taf ko miir bi taxaw di tuur ndox noonu lay bàyyeekoo rek takk tubayam mu sobeel boppam sobeelaale yéreem su kooka xam nga ne sax bu ma du jullee doo am julli sobe soo xam ne suy dox la kooka tamit wër sa gëm jàpp dana yaakaaram tas dana yomb ndax sobe la te loola bëri na lool nga gis ponkalam góor moo xam ne dara léeg-léeg nga gis sax jigéen gu sagan taxaw rek jonkan rek tuur ndox rek dem noona ndaw sobe ndaw lu ñaaw ndaw lu bon ndaw ku ñàkk yar koo xam ne koy def. li ci ëpp tamit ci xale yu góor yi rek taxaw nañu ngay tuur ndox ak yooya loola lu bon la. taxu tuur ndox fi muy daganee mooy nga dem ci toilette yu nekk ci mel ni garage yi toilette publique la ku dugg sa morom génn place baa nga sobe woog ndox ma ak sobe sa ba boo jonkanoon di tuur ndox sobe soosa nga doon daw far yow da nga ca tibb ba foofa nag kon dagan na nga toog nga taxaw tuur ndox foofa rek la daganee. waaye taxaw tuur ndox te fekk dara waralut ko du ca place ba nga mënoon a jonkan nga taxaw ko moom daganut. suñ mag ñeeg seen mën a jàngale gi ngir bañ lu bon loola mu ne dañuy wax ne ñoom ku koy def bu yowmal xiyaamee noona nga taxawee fi sa awra toll danañ ko xëcc ba mu yegg si maanaam ci suuf mu nekk mbugal moo xam ne dañ la koy mbugalee. kon yooyu yëpp bàyyi xel jar naa daw te xale yu góor yu ci bëri dañ koo sàgganee ñàkk liggéey beeg akalaawu umu géeg yaakaar yu tas yeeg feebar yu bon yeeg lépp boo toppee tànk ba sobe rek moo ko waral.
ñeme mooy yàlla lool jigéen gu la neex tëddee te 90% yi boole doon laaj xamuñ sax nu ngi sangoo janaba ñenn ñi taxaw saw tuur seen ndox ñenn ñi taxaw jaalal jonkan tuur ndox wala ñu taxaw buñ ca bàyyeekoo du ñu wisu noonu rek la ñu continuer dem di ruusu wanteeg mag ñeeg pour ñu dugg ak seen tànk yeeg moo tax léeg-léeg bu la ci nit nuyoo toog rek nga yëg da ngay yëg xet gi nit mën na cee nekk ay góor yi ñaari fan ñett doo sangu kenn du xam looy niru su ko defee nag jàpp nañ ne àdduna daal mooy lekk ak wax rek foo leen fekk nag ci wax ñoo cay gën a bëri wax bool bi tamit boo ko tegee ñoo cay man su ko defee kon yooyu nattu ku ko yàlla nattoo ci jamono ji njaboot nattu na la nattu bu méttee métti am na yenn taxawaay boo ko ci taxawul rek dana nekk sa musiba ëllëg sa bopp ba alquran ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun soo amul sens rek nga dugg ca wàllu woowa te ñu ci gën a bëri duñu xam yar koo ci bëgg a orienté pour yar ko sax mu gis boppam foog ne moom ko xalam yow la waaye bis boo demee ba wax ci ñu ne ko waxal sa xalaat rek ngay xam ne kii daal ndeke amul xalaat moo tax li gën a yàqu ci réew mi bokk na ci wax sa xalaat yi ku amul xalaat nga ne waxal sa xalaat lu muy wax luy yàq rek moo tax gaa yi nga xam ne ñoo yore émission wax sa xalaat yi ku ci amul sax ku bëgg a jéggi ci raay bi nga indiwaat ko su bëggee dugg ci lu mu bëggatu dugg nga coupé ko danañ mujj maanaam tas réew mi moo waral daanaka bu ñu wax sa xalaat benn façon rek la amuñ xalaat doo am benn xalaat booy war a wax kon su boobaa kon bu ñuy laaj wax sa xalaat na fekk ñu am xalaat waaye ku amul xalaat kenn laaju la sa xalaat kon nañuy bàyyi xel ci mbir yi bu baax a baax diine lislaam diine set la waaye tamit diine ji diine laab la moom nag diine la joo xam ne laab la gën ci set léegi-léegi dara dana tilim fekk laab na léegi-léegi dara dana set fekk maanaam labat ndax léeg-léeg mécaniciens yeeg seen tenue de travail yi huile ba taq ca fekk huile rek la waaye laab na dafa tilim rek waaye laab na waxtu wa jot na mënuñoo ñàkk julli amuñu beneen yére bu ñu indi buñ ko indee ni seen yaram wi mel suñ ko summee di ko sol mu tilimal ko diina ji diine yombal la charia may leen ne comme yére yee laab na du mu tilim man ngaa julli waale moom waaye moytul nag ngay sa tilim booba nga riisu ci sa mbokkam jullit mu sol yére bu weex nga di ko ca tabaarakallaahu taqal su boobaa da nga mujj ci ñi doon jug di sëfi aw yiw mujj maanaam sëfee fa safaan ba safa yi julli gi waaye sëf nga tamit xaqi doomu aadama ci taqal gi nga ko taqal ak gi nga ko tilimal ku mel noona daal ku mel ni yow rek ñuy mécanicien yëpp mën na dend noona ñaareel sax ñooy dend ndax ñaareel ba dañoo ñëw ñoom borom tenue de travail yooyu day fekk waxtu wi ilimaan taxawal ne rek ngay dégg ñooy am duñ soree ca pegg ba la ñuy nekk moo tax ñaareel yoolam nen ñoom la ñuy xam li ci ëpp ci jumaa ji ana gaa tax wala guluñ de waa ngi ne ko fa mel ni imaam a ngi xutba de nañ xaar tuuti nañ doxaale bala ñoo yegg rek ngay dégg ñenn ñi bala ñoo dem ak fekk na benn rakkaa ñu julli benn rakkaa ba ñenn ñi ba ngi ñëw ak ñu ngi bëgg a taxawal kon ñu mel noona wóoru ñoo yore seen tëni yooya di dugg moom ci jàkka ji di riisu nit ña di leen tilimal kooka sariya du ko bëgg soo ko bëggee bëgg a dem ci jàkka ja boo ñëw ajjuma indiwaaleel yére bu weex wala yére bu set boo am bu jumaa ja jege si nga dem sangu ji summeeku sol loola dem ci jumaa ja boo ñëwee doo sa tëni bi nga xam ne moom ngay liggéeyee ndax nag dëgg-dëgg diine kenn du ko foye te loolu rek moo waraloon noonu dang ñaareel gi waxoon Ousmane Ibn Affan créé ko fàttali ouvrier yi wane ni waxtu waa ngi jot nodd nañ no dugg njëkk dem leen ñëw nag mën a sol seen yére yi mën a dugg ak nit ña ca jumaa ya waaye bu loolu nag mënta am dëgg nag li nga solaat mën ngaa julli ji waaye fexeel ba bul riisu koo xam ne da nga ko tilimal ak maanaam di ko lor ca wàllu woowa mu mel ni kon nag tuur ndoxangoog ak li ci aajoog nañ war a ferloo may insister tamit di moytu ko loo ñuy taxaw di tuur ndox nañ ko bàyyi ñii tuur ndox te duñu wisu nañ ko bàyyi góor lañ jigéen nañ ko bàyyi li mu lay jural ëllëg mooy dee ñu suul la ci sa biir bàmmeel ay jaan fekk la fa ay jiit fekk la fa sa bàmmeel tacc la mu ànd ak lëndëm ñi lay mbugal sa rooxu gi ñi tëj ko du mën a dem siyaara ji yeneen mbokk rooxum yettee loola nag lu ko nit jëndee jarut ko kon yéen xale yu góor yi bu ngeen di tuurati ndox jonkan leen
su ngeen jonkanatee ut leen ndox ngeen wesu fu ngeen toll jàpp leen yéen jigéen ñi tamit dee leen def loola. nit ki am lu gën a rëy diineem. ku ñàkk sa diine perte nga sa àdduna sa laaxira tamit waxi nopp. tapp ndox daal ci place bu nooy am sobe rek lañ koy war a def waaye gis nga ko lu dul loola duñ ko fa mën a def. moo tax askanee nañ lu mel noona muy taxaw gi ci Sayyiduna Muhammad wenn yoon waaye moom léppam jàngale la place ba fekk moo mel noona. waaye ba tax na tey ci hadis yi foo dem da nga dégg ñu ne taxaw na def ko taxaw na tur ndox ca wàllu woowa rek waaye gis nga ko doo gis ñaareel sax ñu ne jonkan na def ko. jonkan gi moom la dëkkee woon luñ dëkkee jërul wax lu ne loo xam ne dafa gaar si rek te li ko gaaral lii la konti lawal wax ja bëri ca ba fuqaaw yi jëlee loola tamit feesal ko ci seen téere yi jëlee ko ci hadis yu bëree bëri. kon maanaam bu ngeen ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw ak yonent yàlla Ibrahima ak ni mu fonkee woon joxe alal waaye Ibrahima alal jooju boo ko joxee alal bu ne ban ran la ko yàllay fay ba tax nit ñi wala xiir ci def lu baax. ndax tamit alal ju ne ak ran bi ko yàlla fay dërëm bi nga joxe ci dépense yemut ak dërëm bi nga joxe sa doom pour mu jàng alquran. dërëm bi nga joxe ci dépense wala nga joxe ko ci alquran yemut ak dërëm bi nga joxe ci can pour ñu may la soxna. yemut ak dërëm bi nga saraxee yemut ak dërëm bi nga xam ne tamit da nga fekk ku nekk ci xat-xat nga dimbale ko ba mu teqale ko xat-xat yaa. kon façon dundalee yooyaak benn bu nekk ban ran la ko yàllay fay ci Ibrahima ci sariya bi yonent yàlla Muhammad soo ma topp mooy nekk suñu waxtaan. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.